ma wax ba àggal sëñ Cheikh daal di ma wax ni ma kon de ñeewante bi ak ngërëm bi def naa ko kon muy ak laxasaan ci moom kon gannaaw dama ko daan def àjjuma ju ne nag nga ñeewante ma ak yërmande bi def naa ko ak laxasaay fas naa yéene ci sa barke bis bu ne ma andi dégg nga sëñ bi da nee na jàpp loolu ñoom nag mu defee bis boobu mu andi mu di ko andi bañ ca tollee sëñ bi ne man maanaam moom buñ ca tollee danaa la woo bu ñëwee rek ma nga am ñu ma la booleel ngeen di jox leen añ boobu bi yàlla dogalee mu ñëw sëñ bi woo ma daal di woo Taïba Seck ak Cheikhouna Boussa yaakaar naa ak ñeneen ña fa nekk ne leen jàppale leen seen baay mbay nii yooyu ma koy yóbbuloo ca gan ña ñu dalal fee mu mel ni mbaar mi ñu sëñ bi toogee ni teg ko ci mbaar mi bi ñuy waaj a génn rek mu naa leen ni teg leen tambay nga kaay ma ñëw mu ne ma boo demee nga wax sama bokki mbuur yooyu ne leen ñaar dong lan fi yàlla indi moom dong it lanu fi bàyyi muy liggéey jaamu yàlla nee leen Serigne Cheikh sama mos li yàlla santaane ci ak jaamu yàlla ak nañ ko war a defe xam na ko yemu ca def na lépp bàyyi ba deselu ci la liggéey itam ni ko yàlla santaane nga xam ne dana sell dana wér ak ku dul yàlla néewut nekku ca xam na ko lu mu am digganteem ak borom ak sëñ Tuubaa la waaye ak ku yàlla bind nekku ci kon nee leen ñam woowu ma leen jox buñ ko jàpp ñame ko se dañ ci yitte woon nañ ko fab danañ ca fas lu ñu bëgg awma sikk ni luñ ca fas daañoo daje ko